asalaamaaleykum mbokki turfis yi asalaamaaleykum mbokki ni seetaan seen mbokk seen xarit Madiop Mbaye Pekh tey fii ci France maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar torfakala macha allah comme ni ñu ko baaxoo di def rek saa su ne xam nga ni Madiop Mbaye Pekh ci télévision Futurs Médias Madiop Mbaye Pekh ci internet bi Madiop Mbaye Pekh ci réseaux sociaux yi moo tax nag xam naa ni yéen a ngi xaar ci man ci wàllum course hippique rawat na ci Grand Prix bi nga xamante ni moom lañ jëm mu nekk 100e édition nekk loo xamante ni lu am solo la parce que lépp looy nekk ba mu am téeméeri at rek yaakaar naa loolu nekkatul lu ndaw te tubaab yi tubaab fakala macha allah kenn ku ne xam na rawatina ci dëkk bi ñu ne ni ñu fonke naaru góor ni ñu fonke fas li sam papa doon wax rek naan fas nekk fi fas France nekk fi fas moo gën nekk fi nit mu nekk loo am solo parce que dañoo xam gëdd fas moo tax nag seen mbokk seen xarit Madiop Mbaye Pekh déplacé wu ak télévision Futurs Médias yëpp rawatina ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp ci couverture bi nga xamante ni fas yéene nañ ko am ngir indil leen lépp loo xam si ne am na ci Grand Prix Arc de Triomphe mu tombenteeg 100e édition ren 2021 tombeeg dimanche le 3 fii si Paris la France rawatina si hippodrome boog boobu nga xamante ni moom la ñuy wax chantier moom la ñuy wax Longchamp tey nag ma nekk ak benn doomu Sénégal boo xam si yaakaar naa bu ñu waxee course hippique tudd ko kenn duñu déedéet rawatina famille muy famille Mbao Grand Prix chef d'état bii ñu génn ren Omar Bao Junior moo ko raw ci ki nga xamante ni mooy Aminou Ouma ñu di ko félicité bu baax a baax mu nekk nit ku baax ci ñun nga xamante ni tey mooy yi nga xamante ni moom lañ def yëpp ba ñëw fii tey lépp Omar Bao Junior moo tax tey ñu def émission bu mag a mag fii ci France tey ma nekk ak Iba Tamsir Bao yaakaar naa Iba Tam nag ku ko wax ci wàllum course hippique kenn du ñu déedéet ku wax Iba Tam ci wàllum toirfakala masala suñu fas yi nga xamante ni ñoo nekk France nga xamante ni maîtriser bi mu ko maîtriser moo tax tey ma bëgg cee waxtaan ak moom pour yéen ñi nga xamante ni ay Sénégalais ngeen te xamu leen fas yi nga xamante ni ñu nekk fii te am benn engouement boo xam si ne am na Sénégal kenn ku ma commencé xëcc ki fii kenn ku ma commencé wax fii moom mu xaw nu cee leeral ba ñu xam ko ba bu ñu demee ca hippodrome ba ñëpp xam ni kat lii moo am fii France te ñun li am France bëgg nañ ko copier incha allah yóbbu ko Sénégal mu nekk loo xam ne lu am solo la Iba Tamsir Bao maa ngi lay nuyu. Madiop maa ngi lay sant di la gërëm di la nuyu di rafetlu sa liggéey ak sa kilifa yi ngay àndal yëpp. di fàttali rek que ne tamit comme ni ko Madiop waxee mais bala maa commencé damay nuyu waa Sénégal yëpp. di rawatina suñu mbokk turfiste yi. suñu xarit yi mel ne di fàttali it di jaaleewale di ci profité di jaalewaale képp kuy turfiste ñi nga xam ne ñàkk nañ leen ci année bi muy suñu papa jiital ko ba Kole Bao di xaasa di tonton Omar Diaw ñooñu ñëpp ñu ngi leen koy jaale seen mbokk di ko mettit lu nañ ko fii ñu toog mais loolu la yàlla dogal suñu xarit bu baax Bàcc Diop mënumaa ñëw fii te du ma ko tudd waaw parce que yàlla def na ñoo fi doon tase chaque année di ko defandoo ren yàlla def na nekku fi di ko jaale ay mbokkam di ko tamit ñaanal fu mu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm ñoom ñëpp Madiop comme ni nga ko waxee comme tu l'as si bien dit ñi ngi ci 100e édition parce que Grand Prix Arc de Triomphe 1921 la commencé woon c'est-à-dire ñi ngi ko doon dawalee fu ñuy wax Champ de Mars Tour Eiffel yàlla di dem ba mairie de Paris tabax hippodrome bii di Longchamp tey ñu ko fay dawalee muy 100e édition bi donc boo ko xoolee moom la ñuy wax la coupe du monde des pur sang tey jii nii par exemple fas jóge na ba Japon ci wàllum football tey ci wàllum fas yi mooy coupe du monde bi waaw tey mooy seen coupe du monde pur sang yi quoi c'est-à-dire les 3 ans et plus c'est-à-dire des chevaux entiers parce que ongour du ci daw ongour boo ko déggee ci wolof moom mooy morange ay fas yu góor ak yu jigéen ñoo ciy daw ñetti at ak ba juróom-ñeenti at voilà donc tey boo ko xoolee mooy comme ni ma ko waxee fas fu ne jóge na fa donc course yi fii day dimbale état bi day jël ci course yi li ñuy employé ci nit c'est-à-dire emploi direct ak indirect mais kenn mënu la ko wax nu mu toll parce que ça engage beaucoup d'argent donc tey bu ñu dellu si waatee ci Grand Prix bi dugg ci biir Grand Prix bi nga xam ne fas yi koy daw mooy fas yi am ñetti at ba bi ci mag defe naa ne juróom-ñeenti at la am donc muy fas boo xam ne yu jóge France am na yu jóge Angleterre am na yu jóge Allemagne am na ñaari yu jóge Japon am na ñaari japonais yu ci nekk donc ñooñu ñëpp ñoo jongante si tey ñu xam ne bu ñu duggee ba ci kanam dinañu xam fan la di féete incha allah jërëjëf Iba Tam sa nuyoo boobu nga nuyoo am na solo trop wax nga dëgg sànq sa biir nuyoo yaa ngi ciy wax Bathie Samba Coura Diop mu nekk nit koo xam si ne yaakaar naa course Sénégal dootuñu amati ku mel noonu ñu di ko jaale Mama Diop doomam Souleymane ak doom yëpp ñoom tànt ñoom ñëpp vraiment
ndaxte saa su ne bu ñu tollee fii dañ daan àndanteeg moom ñëw fii ci France vraiment mu nekk nit koo xam si ne suñu daan ñëw moom tamit kenn du dem mu des ginnaaw des suñu daan jàppale bu baax a baax ci ñëw bi ñu daan ñëw fii kon tey bu ñu ñëwaatee fii suñu xel war naa nekk moom ñu fàttali ku baax a baax d'ailleurs sax ren Grand Prix Arc de Triomphe Madiop Peex reportage yi muy def yëpp Bathie Samba Coura Diop la ci hommage incha allah xam naa photo bi gis ngeen ko noonu ci écran bi reportage yi ñuy def fii France yëpp ren Bathie Samba Coura Diop lañ ko jagleel ñu di ko ci rendre hommage bu baax a baax ndax ci def daan ànd ak ñun rawat na suñu maay bu Kole Baaw mi nga xamante ni mooy Baye Omar Baaw moom tamit ba tam comme fi nga wax rek foofu laay àggalee mu nekk 100e édition tey tëkkale bi bari loolu gis nañu ay mool 3 ans yoo xam si ne ñëw nañ fekk si waaye gis nañ jockey bi nga xamante ni kenn du moom mu nga xamante ni moo raw daaw tegle ko ay yoon moom tamit muy Détori nekk jockey boo xam si ne àdduna bi yëpp ñu ngi bàyyi xel ci moom ci fas bi muy war loolu tamit loo ma ciy wax ak tëkkale bi nga xamante ni moo am 3 ans yi ak naaru góor yi. donc xam nga Grand Prix Arc de Triomphe dafa di loo xam ne boo koy xool ci cadre rawante processus la c'est-à-dire fas yi tey. fas boo fi gis rek am na valeur boo xam ne wax dëgg yàlla jéggi na dayoo parce que. effort yi parce que bu dee France la par exemple ñi ngi commencé ci course yi ñuy wax poule d'essai yi critérium yi quoi poule d'essai yi buñ jógee ci poule d'essai yi dem daw li ñuy wax grand prix du jockey club mooy fas yu góor yi am 3 ans di ay course groupe 1 buñ fa jógee daw grand prix de Diane après ñëw ci course préparatoire yi c'est-à-dire au mois de septembre Grand Prix de Vermeil Grand Prix de Froid Grand Prix de Niel Grand Prix de Vermeil par exemple fas yu jigéen yi nga xam dañoo am ñetti at ñoom ñoo ciy taseeg seen mag yi tey jii nii fas yi jógee Angleterre ñoom tamit même processus bi la ñuy daw mais Angleterre par exemple il y a ce qu'on appelle les guinées les 1000 guinées ak 2000 guinées c'est-à-dire moom la ñuy commencé 1000 guinées yi mooy fas yu góor yi 2000 guinées yi mooy fas yu jigéen yi après ñu daw li ñuy wax Epsom Derby bu ñu dawee Epsom Derby tamit dafa am fas yoo xam dañ ci ràññeeku muy fas bu mel ne Adayar nga xam moom moo raw ren Grand Prix Derby d'Epsom bi ànd ak naataangoom bu ñuy wax Hurricane Lion Guinée yi Angleterre raw Guinée yi Irlandais taseeg fas yu mag yi fi ñuy wax Yorkshire raw leen foofu te épinglé 4 groupe 1 ci saison bi yàlla def mu ñëw Longchamp ci Grand Prix de Vermeil bi c'était au mois de septembre moom la ñuy wax arc trial ba tey muy ci cadre préparatoire Grand Prix Arc de Triomphe parce que fas yëpp 2400 mètres la ñuy daw mu jongante fekk fas yu mag yi ñu raw ko mu jël deuxième donc loolu wàññi tuuti ci ay chance am par rapport ak bookmaker yi parce que boo xoolee Détori bi mu wax léegi moom moo ko doon war mais dama gis O'Brien def benn changement c'est-à-dire jël Ryan Moore jox ko Snowfall jëloon Love par exemple jox ko Détori mais dama gis ne Love forfait na donc Détori actuellement nii ba fi ma toog nii xamuma ban fas lay rawat parce que Détori moo ëpp li mu raw Grand Prix Arc de Triomphe parce que raw na ko lu toll ci juróom-ñaari yoon muy 7 fois tey jii nii boo ko xoolee allocation bi egg na ci 10 millions d'euros je pèse bien mes mots 10 millions d'euros maanaam fas bi nga xam ne moo jël premier automatiquement danañ ko fay lu toll ci 2 millions d'euros boo ko calculer si je ne me trompe mu nekk 1 milliard 350 millions ou 1 milliard 400 millions francs CFA donc moom laa doon waxaat léegi course moom Samba Linguère la course mbirum koom-koom la fii liggéey la course liggéey la te ci àdduna bi fi mu toll yaakaar naa ne fu nekk tamit course liggéey la fa war a nekk parce que yor fas du lu yomb tey jii nii boo xoolee par exemple irlandais yi bi ñuy ñëw ak waa Godolphin yi mais seen ay cargo la ñuy wàccee seen ay fas fii ci aéroport Bourget wàccee seen ay fas ci ay cargo xoolal loolu yëpp ci ay dépenses war a ñibbiwaat tamit jëlaat cargo ñibbiwaat yóbbuwaat fas yi man personnellement bon bi fas bi ma jox favori Godolphin bi la mooy fas bi ñuy wax Hurricane Lion moom laa jox favori deuxième favori bi Adayar peut-être am na fas bu ñuy wax Mojo Star doomu Cise Star la moom papaam raw na fii Grand Prix Arc de Triomphe en 2009 moom tamit mën na def une très bonne figuration attention am na tamit la Kazakh Princière dama ko fàtte muy seen fas bi ñuy wax Tarnawa ren bon malheureusement dafa xaw a yéex a débuté saison parce que Tarnawa mi ngi débuté au mois d'août raw benn groupe 3 ci la dem après ci Irrick Champions Stake yi malheureusement tase faak fas bu ñuy wax Saint-Marc Basilica moom la ñuy wax par exemple moom mooy buuru fas yi ci 2000 mètres 2100 mètres en Europe parce que tamit fas la boo xam dafa yor rating bu ñuy wax rating 127 moom par exemple Saint-Marc Basilica moom moo ko raw ci Irrick Champions
si teggi mu jël deuxième mais du dindi dara ci ay méritam parce que fas la boo xam c'est un cheval de tenue boo ko déggee mooy fas boo xam day def il maîtrise la distance classique c'est-à-dire au-delà de 2300 mètres c'est-à-dire 2400 mètres ba 3000 mètres parce que fas la boo xam daaw moom Tarnawa bi may wax nii bu Prince Sama Agacan daaw dafa raw ay courses de référence c'est-à-dire Grand Prix de Vermeil fii en France c'est-à-dire dem aux États-Unis raw Grand Prix bu ñuy wax Breeders' Cup turf nga xam ci dirt lañ koy daw aux États-Unis ci 2400 mètres donc fas la boo xam tam wane na ay aptitude ci 2400 mètres ce qui est très intéressant japonais bi bon boo ko xoolee japonais bi ñoom tamit indi nañu seen fas yi indi nañu fas parce que japonais yi boo ko xoolee depuis indi nañ Deep Bond ak Genesis indi nañ ñaari fas parce que ay fas lañ yoo xam mën nañu jar 1 million d'euros c'est-à-dire ay 650 millions donc dafa am japonais boo xam daf ci am part ci Vroom boobu tey jii nii irlando japonais la boo ko calculer donc japonais yi daanaka am nañ ñetti fas mais Deep Bond doomu Deep Impact la papaam par exemple raw na fii doomu surtout Deep Impact la parce que Kizuna moo ko jur fas bu ñuy wax Kizuna peut-être seetaan nga ko en 2013 bi trêve di raw Kizuna moom moo jël troisième ba pare maamam tamit jël na fi troisième ci Grand Prix Arc de Triomphe maamam bu ñuy wax Deep Impact mu mujj ko distancé donc fas la boo xam it il a ses chances parce que boo koy xool dafa am jaloore yu mu def fële au Japon parce que dafa raw course boo xam ne 3000 mètres la donc c'est un cheval de tenue moom tamit mooy mën na maîtriser na distance bi c'est-à-dire les 2400 mètres donc bu ñu ñëwaatee ci moom ba tey booy japonais boobu moom laa gën a am yaakaar ci japonais yi tamit raw na Grand Prix bu ñuy wax Grand Prix de Foix te dafa génn ba terre Vroom bii nga xam ne moom moo raw Grand Prix de Saint-Cloud Vroom bi may wax noonu nga xam ne japonais ak kii ñoom ñoo ko bokk moom moo ko deuxième donc fas boobu tamit am na ay chance am ci course bi mu nekk course boo xam si ne course bu belle la comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan xam nañ ni faram fàcceel nga nu li nga xamante ni moo war a am tey jii ci Grand Prix Arc de Triomphe mu nekk loo xam ne si lu am solo la yaakaar naa ci kanam tuuti incha allah da ngeen ci gis lu am solo parce que lépp loo xam ne si am na fi rek incha allah fas yéene na la ngeen ko indil ci ni ngeen ko bëggee ci anam bi ngeen ko bëggee parce que loolu moo ñu tax a ñëw moo tax ñu dagg bee moo tax ñu jël hôtel waaye bu ñu jógee ci course bi nga xamante ne mu Grand Prix Arc de Triomphe ñu dem nag Sénégal tuuti parce que Sénégal lañ dëkkit te ci teyit course Sénégal mooy suñu lépp ndaxte bu ñu sañoon tamit course Sénégal moo nekk ci kanam ba tam yaa ngi fii di suivre course Sénégal fële ci Sénégal même vrai que sori nga ñu waaye yaakaar naa dara ump la parce que image yaa ngi fii yaa ngi déglu yaa ngi ci groupe yi yaa ngi ci écho yaa ngi ci fépp tey boo ma doon wax li nga xamante ni moom ci Sénégal ci guddi ñu toll situation bii ba tam loo may wax donc puisque duggaat nañu Sénégal di nuyuwaat toujours rek sama mbokk turfiste yi fa nekk yëpp quoi di rawatina waa Weccoo Xalaat ku ci mel ne ñoom Lamine Salah Cheikh Dem maa ngi leen di nuyu Ngañ Dariaba sama doom di nuyu waa écurie Lamba Faar yëpp di ñaanal chef d'écurie bu bees bi xalifa bi fa nekk voilà mu yëkkatiwaat écurie Lamba Faar comme ni ko Omar Bawa yore bi mag suñu papa yu baax yi fi nekkoon yor ko muy professeur Omar Bawa ak rakkam Ipa Iba Kole Bawa bon umpul kenn ci Sénégal seen ànd ñoom ñaar ci écurie bi man mii ma nekkoon fa nekk ci écurie bi nekk fa ak Omar Bawa mi ba tey jii nii mu yor ko ñu koy sant tamit di ko gërëm loolu laa mën a wax xam nga doomu ñay moom ñaanal kenn du ko ñaanal rëy ñaanal fan donc di santaat di delluwaat vraiment mi ngi ci yoon wi voilà di nuyu ñëpp di nuyu ñoom Moustapha Ndou di nuyu sama grand Baba Der maa leen di nuyu yéen ñëpp ku lim juum yenn saa ñu sànni may xeer mais baal naa leen Ibrahima Ndiaye Bàkke Bawol sama waaja ne ko yenn saa ñu sànni may xeer mais baal naa leen quoi waa groupe bi baal naa leen leen di nuyu donc bu ñu ñëwee ku jiitu moom faaw ñu sànni lay xeer bu ñu ñëwee ci course Sénégal comme ni ñu ko waxee course powum Samba Linguère la course danoo toll foo xam ne nekkatuñu ca bu njëkk comme nañ ko doon jàppee parce que léegi course dafa bëri ay dépenses dafa am ñoo xam dañ ci wékku parce que tamit course dafa am kon ñun li ñuy dawal daal entraîneur yi gis ñu seen bopp bon man li ma gis bon ren certes am na ay quelques grands prix boo ko xoolee yooyu ay grands prix la mais bu fekkee course ordinaire la pratiquement amul xaalis ay dépenses moo ci ëpp parce que da ngay dégg souvent borom fas yi taxaw di wax ne ñoom dañuy investir rek par passion mais amuñu ci dara te course laa bëgg mu jóge foofu parce que course du loolu wax naa la fii léegi fas bi nga xam ne tey mooy raw premier balaa suba 1,350 milliard dana dugg ci comptam éleveur bi moomoon fas bi daañu ko fay 800 000 euros ki ko juddul voilà xam nga voilà comparaison n'est pas raison mais tamit fii tamit ay luxuskat nekkuñu fi ay jinne nekkuñu fi ay nit ñoo fi nekk teg dara taxawal dara donc ñun tamit war nañu am fullay jóge fi nekk dem ci beneen étape dépasser course yi ñu nekk parce que amateurisme bi dafa bari xam nga dañu nekk ci jamono bu ñuy wax jamono les nouvelles technologies le monde est devenu un village planétaire mooy comme ni nga ko waxee léegi dara ubbumpa ci course Sénégal course Sénégal teguwul fi mu war a tegu mais lan nga yaakaar ni moo ko war a teg fi mu war a tegee non c'est parce que course Sénégal dañ ko war a jox
des personnes ressources c'est-à-dire une personne ressource. kon changement daal dafa war a am. donc dafa war a am impérativement parce que mënoo diriger benn kii pendant 12 ans tout le temps yow da ngay laaj mais xale yi ñi ngi fii ñi ngi ci ginnaaw nañ jël course yi xale yi mën nañu yore course yi parce que ren dawal nañ fi ay grand prix yoo xam wane na ko. dawal nañ fi ay grand prix yoo xam mais xale yi tey soo ma doon wax parce que man gisu xale yi daal gis naa leen mais tey soo ma doon wax ci xale yi kan nga xamante ni ciblé nga ci ñoo xam. bari nañu ñi ko ci mën a yor bari nañu damay bañ a lim mais ñi ko ci mën a yor bari nañu. parce que yore course yi jafewul parce que course la yoo xam ne fi mu toll mooy LONASE mooy yëkkati xaalisam di joxe. koo xam ne yow yaay dawal grand prix par exemple ministre wala assemblée nationale institution yi ñoom ñooy yëkkati seen xaalis di joxe. donc course dafa des visibilité bi moom la ñu war a gën a defaraat. ñiy wax ci course tamit yooyu yëpp war nañ ko xoolaat. parce que image moom mooy jaay mbir. il faut sur le plan marketing xaw ma kan moo yore marketing course yi mais man li ma gis dafa des. parce que visibilité bi booy seetaan course bi tu as l'impression que ne ñaari ñetti nit ñoom moom course yi or que c'est pas comme ça. parce que am na fas yoo xam tey dañu leen di dawal si mais doo xam sax ñan ñoo leen moom te loolu du yoon. tey jii boo ñëwee fii Longchamp mais Aga Khan multimilliardaire la mais benn yoon lañ koy tudd bu ñu tuddee fasam ñëpp ñoo yem au plus même pied d'égalité. seulement il faut ñu jox ñëpp seen ay chance teg course yi fi ñu ko war a teg. c'est-à-dire course yoo xam ne amul parparloo. Sénégal ay course parparloo moo fa am dëgg la de. course yoo xam ne tamit saa yu saison bi jeexee man dama bëgg mbir bu ñu koy def mu leer. booy débuter da nga war a def assemblée générale booy débuter saison da nga war a wax sa budget c'est-à-dire même bu dee budget prévisionnel nga ne lii mooy budget bi bu course yi jeexee nga def assemblée générale toog def le bilan. mais mbir noonu lañ koy yore. mais course yoo xam ne depuis des années yorin bi lan la mooy voilà dawal nañu jeex na dara desatul ci kees yi. kon daal gestion bi nga xamante ni moom la yore course yi daal su ma déggee sa wax mooy gestion bi doyu la et puis tamit bëgg nga changement mais tey xam nga changement nag suñu gouvernement bi ñoom ñoo ko yor. delloo Sénégal man ci course yi mais entraîneur yi ma fa bàyyi woon ci conditions yi ma leen fa bàyyi woon daal lañ fekk ba tey. entraîneur de change wuñu jokkee yi changé loolu mais ba tam tey soo ma doon wax ci journée yi nga xamante ne daw nañ ko Sénégal te nga gis ko vraiment nga gis écurie Lampavar ren progression yi nga xamante ne def nañ ko maanaam tey suñ nekkoon étape 1 instant bi ñu ngi ci étape 10 tey loo ma ci wax en tant que nga nekk ci famille Mbao bokk ci gis écurie bi ni muy doxee ak vraiment raw yi nga xamante ni ñu ngi koy raw ak progression bi nga xamante ne progressé nañ ko. waaw écurie bi boo ko xoolee mooy écurie yi en général. fas yi dañu évoluer dañu jiitu course yi élevage bi. parce que tey boo demee écurie bu mel ne. fas yi ñoo jiitu course élevage bi moo jiitu course yi. loolu doy na parce que xam nga lu tax ma ne la élevage moo jiitu course. ban année la fas jaroon 20 millions mais c'était en 2001. ren la ñuy soog a defar grand prix boo xam ne Godolphin Pape Seck may nuyu au passage moom moo ko dawal. fay globalement lépp 20 millions. te jaay nañu fas 2001 à 20 millions mais amagul groupe course boo xam ne fas mën na gagner ci saa si 20 millions. donc élevage bi moo raw course. kooku c'est une évidence loo xam ne dégg naa dëgg pire. donc bu ñu ñëwaatee ba tey. écurie Lampavar. mooy comme li ma la wax liggéey la boo xam ne bon dañuy rendre hommage le professeur Oumar Bao. parce que il a c'était un visionnaire. bu xamoon fas la. parce que par exemple xoolal tey jii nii Aminou Ouma bi nga xam ne moo raw. mi ngi jugee boo ko xoolee ci sable au clair. Bambi Teramo. Yacine ñëw jur. Adja Cuuc ñu tuddee woon ko bakkan jur àdduna jur bëggul urus yooyu yëpp di ay gagnant fas yooyu yëpp yi ma leen limal yëpp dañoo raw 2 ans raw 3 ans raw 4 ans raw naaru góor ba ci Aminou Ouma bii nga xam ne toi et moi moo ko jur toi et moi ba étalon bu ñuy wax Wacky Martin moo ko juróon Wacky le coureur Neriev yaayam côté yaayam di wajan bu ñuy wax Deltawa Miss Wacky Mr Prospector Rise native dancer moo tax mu tuddee leen ay double falcon moom ak fas bu ñuy wax Kutun parce que élevage la boo xam ne depuis 1993 la tey jii nii on est en train de récolter les fruits. Omar Bao it di continuateur def ci lu am solo parce que tamit boo ko xoolee tamit wax dëgg yàlla ku bëgg fas la dama koy wax nit da nga koy seedeel ku bëgg fas la ku ñeme gàddu la surtout ma loolu ñeme engagement moo ko may loolu la ñeme na bëgg na fas li mu def tey jii nii bu fekkoon am na fukki jeunes yu def comme moom nii kon ñi chômé mi ngi boole ko mi ngi jàppale CNG course hippique jàppale boo xamante ne yaakaar naa Sénégalais yi képp kuy turfi si teg nga ci sa bët moom daal Omar Bao Junior xam la lañ ko def bàyyi ko yàlla te ñaanal ko noonu na ñëpp am jàmm rek nekk jàmm loolu moo am solo sax ñoom Alaaji si la fàtte wuñu leen waa Lampavar mission ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Bas
Grand Prix chef de l'État tey dimanche le 11 juillet fii ci Podrom El Hadji Ndiaye Bokar Diop Grand Prix chef de l'État 29e journée saison 2020-2021 kan moo génn. Dieyna bu Sidi Ndaw moo génn. Ndaw génn na Dieyna génn na Grand Prix ba départ nañu ci teewaayu monsieur le ministre des sports Matar Ba ci teewaayu Ali Sale Diop Dieyna génn na Dieyna génn na Dieyna Sidi Ndaw ko moom. Dieyna génn na. dañu war a daw. Dieyna génn bu Sidi Ndaw. waaye gars yaa ngi ko sëkkatal ma Diop ñoo ngay rambal ñoo ngay wongu. Daaru Xudoos moo nekk ñëw na deuxième position magistrat moo génn magistrat moo génn Daaru Xudoos moo ñëw deuxième position troisième position Dieyna moo fa ne quatrième position gars yi def nañu fa benn dank bu mag a mag ñu ngi def njaabum golo parce que 2650 mètres la ñetti wër la ñuy wër ñu ngi nii jege sunu dañuy dellu Daaru Xudoos ñëw ci kanam Daaru Xudoos ñëw ci kanam kanamu magistrat. Daaru Xudoos génn na expert comptable mi ngi ci 5e position bi ma Diop. Aminou maa ngi jaaral ci ginnaaw. la ilaha illallah. Daaru Xudoos ci kanam. Daaru Xudoos moo génn ba léegi. waaye magistrat attaqué na ko. magistrat ñëwaat na ci kawam. magistrat dal na ci kaw Daaru Xudoos. magistrat Daaru Xudoos. magistrat Daaru Xudoos. seen naa duma yéen seen naa Auguste seen naa expert comptable seen naa Aminou Ouma seen naa Bel tubarkalla. ndeysaan gaa yaa ngi jege si parce que yaa ngi def magistrat mi ngi si kanam magistrat mi ngi si kanam. magistrat distance bi ñu joxe ba wóor na. magistrat mi ngi si kanam. magistrat mi ngi si kanam. magistrat distance bi ñu joxe ba wóor. deuxième position. magistrat mi ngi si kanam. waaye nag Daaru Sam moo jiital fas yi ma jóg. dëgg la. ndeysaan daal Sam nag moo jiital fas yi waaye nañ def ci moom attention ndax fasu deuxième tour la ma jóg. dëgg la ndeysaan. Aminou Ouma ñëw na expert ñëw na. expert ñëw na. expert ñëw na Aminou Ouma ñëw na. Aminou Ouma nag jege si na ma jóg Aminou Ouma jege si na Auguste jege si na. la ilaha illallah. Aminou Ouma jege si na expert jege si na Auguste jege si na. expert ak Aminou Ouma ñoo génn. Maxa Fall dawal nañu Maxa Fall. Maxa gañ. Aminou Ouma ñëw na ci seen kaw. Daaru Xudoos ñëw na. Aminou Ouma. Aminou Ouma génn na. ci kanam. Aminou Ouma ñëw na. Ouma génn ci kanam. Aminou Ouma génn ci kanam. Omar Ba Junior génn ci kanam. Aminou Ouma génn na. Aminou Ouma Omar Ba Junior génn ci kanam. Aminou Ouma génn ci kanam. Aminou Ouma génn. dawal nañu Medina. dawal nañu Medina. dawal nañu Medina. Aminou Ouma génn. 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 on est grand prix chef de l'État. Aminou Ouma génn. Aminou Ouma ngi ci kanam. Aminou Ouma génn. Ouma ngi ci kanam. Aminou Ouma. Ouma ngi ci kanam. Aminou Ouma. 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 Omar Ba Junior la ko. Aminou Ouma. Aminou Ouma la grand prix chef de l'État. Aminou Ouma. Aminou Ouma raw na grand prix de l'État. Aminou Ouma. Aminou Ouma raw na grand prix de l'État. Aminou Ouma. Aminou Ouma raw na grand prix de l'État. Ababacar Fall. nii la war a demee baaw ànd nii la war a demee baaw woo naa la baaw ànd nii la war a demee baaw nii la war a demee baaw Omar Ba woo baaw mbokk yaay Baye Ndiaye la Omar woo naa la baaw xool Omar Ba Junior ndeysaan
ndeysaan Omar Ba kontaan na ndeysaan yàlla du fay wax bàyyi jëf Babacar Mar yàlla du fay wax bàyyi jëf. waaw yam nga nag Bada Borom Seck jaay na ma dikk mi ci Lamba Fall jëriñ nga mi ci ndaat raw na leen ci mutu la war na ci mutu la war raw na leen tey ca boole geen mu raw leen loolu am. raw na leen Amine Oumar raw na grand prix chef d'État Amine Oumar raw na grand prix chef d'État. waaw comme lu ma la waxoon rek di sant yàlla fu seen rawante ñu écrit yàlla may ñu ndam comme que yàlla may ñu ndam ñu ngi toll di sant yàlla bu baax a baax. maag yow ñoo julee noo fajar sëñ Mountakha li sëñ Mountakha kay leer na dem leen te raw te ñëw. non grand prix chef de l'État bi nga tey préparé comme ni ñu rawantee si open bi rek waaw noonu lañ ko rawantee quoi waaye damay dolli sant yàlla maa ngi sant waa ñaag yëpp bàyyi ma kenn waaw di sant waa Kees tamit waaw sant waa écurie Lamp Fall di sant Omar Ba sant Adama Ba. Omar nuyu nañ la. ma jom ñi ngi leen di sant. daa mel ni ñaan nangu na. ñaan nangu na parce que tey ci Serigne Mountakha Mbacké ibnu Khadim Rasoul xalif général yi kullu murit fa laa jullee fajar yére bii ma sol sëñ Bass Abdou Khadim Mbacké moom ko jox sama Serigne Moussa Mbacké ñaanal ma sama papa ak sama yaay ñaanal ma sama yaay Ndeye Khady Kébé ñaanal ma sama ñoom Fatou Bawo ñëpp ak ñoom Met Diagne mi nga xam sama lépp la ak yéen ñëpp ñaanal ma donc lii dama koy sante yàlla du ndam lu ma moom yàlla moo ko dogal ñun fas yi dañ ciy foo kese man ku may daj ci course ku nekk xam na ko moo tax it ku ma jéem a xajamal da ngay xajam ndax man taalibe Serigne Touba kenn mënu laa xajamal. dama lay wax rek li course bi président de la république son excellence Macky Sall moo ci def li yëpp ak le ministre des sports Matar Ba ak le directeur général du COUD ak ministre Yankoba Diattara ak monsieur le gouverneur de la région donc ñoom ñëpp ñu jàpp ci ñëw teew ci grand prix chef de l'État bi nga xam ñu ngi koy dawal at bu nekk di remercier son excellence monsieur le président Macky Sall jagleel ko feu professeur Oumar Bao mi nga xam moom lañ ma tuddee moom moo juddale yaayu fas bi donc tey ma nga ca ba sax yal na ko yàlla xaar àjjana di sama xol sedd na ci sama yaay itam soxna Bali Mbacké biig ci guddi moo jox mu naan ñu ba suur ak sama xarit yi ma àndal tey muy Babacar Nene Mbaye di Moustapha Fall Tilala di ñoom Papa Mindou Gassama di ñëpp ak sama mag Modou Diana Diop nga xam ne suñu kilifa la moom mii li ñuy def nii defal nañu ko ba tay mooy grand prix chef de l'État donc duñu fàtte déwén. teg la ko 2 fois daaw yaa ko raw ren yaa nga rawaat ko. loolu mbirum suñu borom la yàlla moo ko dogal yàlla moo ko dogal man dama am gëm-gëm sànq dama ne la ku raw baax na du ñun ñooy daw fas yi ñooy daw donc sama xol sedd na ci samay waaju sama xol fekk na ci toute la famille Bao Moustapha Bao it sama mbag moo ma yëpp bi may ñëw donc may sant ñëpp di la sant yooyu tam ma jóob fa may waxee yow xam nga yàlla xam na ak Dame Fall ak Jibi Ndiaye yéen fi ngeen waxee yow ngeen xam ngeen yàlla xam na man xam naa ak tam suñu mag Sidi Diakhaté waaw président de la République son excellence Macky Sall lim ñuy defal xam nañ ko mi ngi ñuy waaj a defal pose première pierre hippodrome national moom ku bëgg fas la fas rek lay nooyee donc ñu ngi ko ci sant di ko gërëm di sant tam ñi ci participer ñëpp waaw sant yàlla bu baax